gouverneur aussi liguey ci liguey bu am solo and ci organisateur yi ñu ñëwal nak ku jara ñëwal muy première dame ci ay jikko parce que nit bokoy jaay dang koy jaay ci ay jikko defena ne nak limu won rew mi dal na xel jigen bu nek ci wéti borom pram muy njiti rew baña yennu aduna té lumu am jëmele ko ci nit ñi yermandé diko def nak ci sutura parce que man ministre des sports la amna sportif bari yu sen loxo jot sen gannaaw wop mu yobbu len bitum rew wala mu faj len ci rew lool nak bu amé ku koy doxal am bes buñ ko jaglel té muy bes bo xamantene fas la di ciosan di lepp luy tabax di nga gis fas ci wet bi wala mu bok kon defena ne tay bes la bo xamantene besu sénégalais yépp la besu jigenu sénégal yépp motax ñu am ciowarté ñew fi tay warona and ak nak ministre Moustapha Diop yalla dogal mu am dejj bu koy jalé waye ma ñew ñewal ko waye ñewal nak ki nga xamantene moy première dame comme nima ko waxé pour féké teranga ji mu sant na ma nak ma sant len ñom muy cheikh tidiane di président CRG ki yeug bi nga xamantene yeug nañ ko ba tudde ko bes bi di bes bu ma monsieur le ministre nu ngi lay gis nga yor coupe bi wër ak mom ci bi rew mi yeb mu nek sport nek culture ndax mbollem adal ak rew mi rek fep fo dem gene nañ ko lu way rafet le rek ci dëkk bo dem gene nañ ko lolu sa dépasser na dimension sax coupe bi ti bo dekk ndax kenn ku nek bo le nek sa yefi bop ban yeg yeg nga am ci lolu ak ban jangat ginaaw biñu la lokalé ci lolu ba paré wa ganaw di jang mbegté ci kanamu doomu adama parce que lolu lu am solo la dajé ak ay milliers de personnes gis mbegté sen xarkana lolu lu am solo la wayé li ma ci yeg rek moy jëfëndigal parce que du man ma initier dox bi président Macky Sall nga xamantene dafa bëgg ñëpp yëm ci réew mi bi ko bi ñoy Dakarou la joxe ndigal ni Sénégal du Dakarou nañ ko yobu ci gox yek gox xati te xamne Sénégalais yépp ño supporter Sénégalais yi mëna ñaan ñaan nañ Sénégalais yi joy nañu fecc nañu tit nañu kon buñu jëlé lo xamne ñëpp ko bok nañ ko yobu ci ñëpp ñu gis ko wala ñu laal lolu motax may wër réew mi wayé xam nga nak kilifa jox la ndigal nga dox ba ci biir di ci jang xamne li mo non yoon wi mbekté rek nga ci am motax duñu yek ciono fu nek dinañ fa dem Kafrine moñu dess.